أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu fas yéene àndaat yéen rek ci beneen vidéo ñu fas yéene ci continuer rek ci programme bu nga xam ni moom lañ jotoon a gis ñu koy télécharger ak ñu koy installer te mu tudd format factory muy programme boo xamante ni bi dañ koy jëfandikoo pour convertir ay fichier ay moo xam ay vidéo la moo xam son la moo xam photo la moo xam ay document léegi nag ñu ngi leen ci gën a yitteel mooy nuy convertir ab vidéo ak nuy convertir ab son vidéo tamit daanaka liñ ci mën a def daanaka am na ñett yoo xam ne mënees na ko cee def te moom lañ ciy faral def lu bëri mooy soit ñu wàññi ci taayu vidéo am tam li mu jël ci espace dafa bëri ñu wàññi ko convertir ko pour wàññi ko wala mu nekk boo xam tam dafa nekk benn extension ñu jëlee ko ci extension boobu extension vidéo boobu yóbbu ko benn extension vidéo wala ñu jëlee ko ci vidéo def ko ab son donc daanaka ñett yooyu lañ ci liggéey ci côté vidéo bu dee son bi lañ ci daal def rek daanaka moom mooy wàññi taayu ab son léegi nag ñu xool programme bi nan lañ koy ubbee Windows boo ci installé programme généralement am nga ñaari place yoo ko mën a fekk pour ubbi ko bu njëkk bi mooy nga ñëw fii ci menu démarrer bi boo ko bësi boo ci cliquer di nga ñëw fii gis fi ñu def fi récemment ajouté mooy programme yi nga mujjee installé di nga si les plus populaires mooy yi ngay ëpp lay jëfandikoo à partir de là nag fi ngay gis programme yi yëpp daal di nekk fii nii léegi comme fii nii nekku fii léegi dañuy wàcc fii seet ko ci programme yi tegle par lettre F yaa ngi nii ñëw fa dossier bi format factory moom noonu boo duggee ci biir fekk nañ fi format player maanaam dafa lecteur am na format factory muy programme bi ni jëfandikoo pour comme convertisseur ak screen recorder muy programme muy loo xam tam day mën a enregistrer li xew ci sa écran ak uninstall mooy li nga mën a jëfandikoo pour désinstaller programme bi ci boppam léegi dañuy ubbi programme bi ñëw fi rek bës ci benn yoon cliquer benn yoon mu ubbi programme bi donc programme ba ni leen koy ubbee am na beneen yoon ubbi ko mooy fekk ko ci bureau bi fii nii mais comme man dama caché icône bi yi nekk ci bureau bi dama leen di affiché waat rek après ñu xool nañ ko ciy trouvé léegi boo ñëwee icône yaa ngi nii da ngay ñëw ba gis ko ci rek léegi moom moo ngi nii format factory mais fii fële benn clic rek laa def mais fii faa ma def 2 clics pour mu mën koo ubbi double clic léegi programme bi ubbeeku na mais bu ngeen seetloo fii am na programme te ubbeeku woon mais dafay nekk léegi lii da lay yombal boo bëggee ubbi programme bi da ngay ñëw rek bés fii mu ubbil la ko mooy gën a gaaw ngay ñëw di ubbi fii pour di ko fi seet wala ngay ñëw ci bureau bi surtout mel ni man nga xam damaa nëbb bureau bi léegi comme mu nekk fii bari na ay yoon yu ko mën a jaare bu ci njëkk moom mooy comme fii mu nekk nii wala mën na ni ñaari yoon a ngi ci bu njëkk bi mooy comme déjà ubbeeku na pare ma ñëw fii nii laa def clic droit ci kaw icône bi su ma defee clic droit ci kaw icône bi léegi dina ma ubbil benn fenêtre lii mooy ubbi nii soit ubbi programme bi soit ma tëj ko soit ma épingler ko à la barre des tâches lii moom mooy barre des tâches bande bu xaw a ñu bii nii icône yi nekk mooy barre des tâches léegi su ma defee épingler dafay daal di des bu ma tëjee programme bi day continuer di fi nekk léegi ñu xool beneen yoon bi mën a am pour dindi ko fi su ma ko bëggee jël waat dama ñëw def détaché de la barre des tâches su ma ko détaché rek day daal dem parce que dama ko tëj déjà léegi boobu mooy premier yoon ma ubbee ko ma def clic droit daal di koy def épingler beneen mooy ma ñëw fii fekk ko fii ma def clic droit moom it ma ñëw fi dinaa fekk épingler à la barre des tâches moom it mu daal di ñëw nekk ci barre des tâches bi automatiquement ñu ranger le ko léegi su ma bëggee ubbi damay ñëw fi rek bés daal di koy ubbi léegi bu ñëwee ci interface bi comme ni ko seetloo gis nañ fii nii mu def vidéo lii nekk ci boo bësee vidéo lii muy ubbi par exemple boo defee ni vidéo pour tëj ko nangu ko tëj mais bu mu bësee feneen yooyu lay ubbi donc su ma bësee ci vidéo yi li nga xam moom mooy gérer vidéo yi lii lépp mooy façon extension yi nga xam ni programme bi mën naa jëflanteeg ñoom ci
côté vidéo yi MP4 MKV GIF webmail webm yu mel noonu di nga gis ni tamit am na yeneen outils yoo xam ne mën nga koo jëfandikoo comme def ay genre supprimer ab logo fast clip ay genre montage vidéo daal de manière générale donc yooyu ay ajout la yoo xam te bi man duma ko jëfandikoo programme bi xam ne yeneen programme te moom lay jëfandikoo sama soxlaa liggéey yu mel noonu donc lii moom mooy vidéo yi nga xam mën naa jëflante moom su ma ñëwee pour audio yi ma bësee fii dinaa gis façon audio yi nga xam ne mën naa jëflante moom façon extension audio yi ma mën a jëflante moom naka noonu boo wàccee ci film ci image ak document yooyu mais yooyu yitteelu nga fi mu ne nii léegi ñu xool actuellement bu mu bëggee jël benn film wala son ajouté ko ci ban yoon lay jaare moom it am naa yoon yu bari mu mën a jaare pour ajouter léegi dañuy commencer première bi mooy mën naa ñëw fi ubbi vidéo ma bës fii ma ko bësee mu daal mooy ubbi façon extension yi léegi fii su ma ñëwee ma bës ci benn extension li muy tekki mooy extension bi may bës fichier bi may jëlee pour convertir ko moo xam extension bu mu mënti doon mais bu ma koy convertir fichier bi muy créé waat après extension bi lay yor moo xam bi ma doon jëlee MP4 la moo xam AVI la moo xam FLV la moo xam bu mu mënti doon mais su ko convertiré ci extension bi ma tàmm fii moom lay yor boobaa léegi par exemple ñu bës MP4 parce que moom mooy bi gën a siiw léegi bu ñu ñëwee ci fenêtre bi am nañ fi ay mbir yu bari am nañ fi paramètre de sortie maanaam fi ngay régler fichier bi nga xam ni moom lay créer après yeneen détails yi nga xam ni à part bu nekkee MP4 ba pare ci biir MP4 yeneen détails lay yor fii ngay bës ubbi ko daal di ko fii tànn mais fii daanaka li ma fii faral def man leen rek la ñu fi tànn qualité bi ak soit bu fekkee AVC laay tànn wala bu mu ci mënti doon mais fii généralement am na yeneen version yu njëkk da daan defal taille optimale taille minimale ak yu mel noonu loolu laa fi daan tànn li ci des ma bàyyi ko fu ma ci laal li ci des dara boo paree def ok léegi su ma bëggee uti benn indi benn fichier nooy def damay ñëw fii ci bës ci fichier bi nii ajouter des fichiers bu ko defee moom mu ubbil ma fenêtre pour ma dugg ci ordinateur bi par exemple ma ñëw fii jël fi benn vidéo ma bëggoon a convertir par exemple vidéo yi su ma ko bëggoon a jël wàññi taille bi wala ma def ko son wala ma changer extension bu mu manti doon fii lay jaar mais ñun dañoo déparé comme dañ koy def moo xam déjà MP4 la donc bu ko convertir yi lay def soit mu nekk wàññi taille bi mais nag mën naa yokk taille bi tout ça boo ko convertir mu wàññi taille parce que mu ngi dépendre ci réglage yi ngay def ci paramètres supplémentaires fii mën naa fee choisir benn fichier mën naa choisir plusieurs fichiers ni may def pour choisir plusieurs fichiers soit ma ñëw cliquer ni xëcc mu jël yëpp wala ma cliquer ci benn def shift dem ba ci dernière bi daal di koy bës mu jëlandoo lépp ma defee ouvrir mu daal di leen di ubbi comme ni ngeen gis fii léegi su ma paree fii mën na maa def rek direct ok mais bala may def ok tamit am na loon te mën naa ko tànn fii mooy lan buy génnaat maanaam li muy créé moom ban dossier la koy denc boo gisee moom mu ngi def ci CFF output format factor output mais li gën moom mooy nga ñëw fii daal di koy changer moo xam nga ñëw fii daal di choisir dossier bi nga xam ni moom mooy dossier bi nga doon liggéey comme instant bii nii moom la kii taxdid nga def sélectionner nga xam ne foofu lay jóge amoon na benn ci version yi jiitu comme réglage boo xam ne dana naan document bi nga xam ni rek fa laa jëlee dossier bi na fa delluwaat automatiquement nga xam ne da nga koy cocher rek jeex na saa boo dugalee ab fichier automatiquement sortie bi ci dossier ba nga ko jëlee woon fa la koy delloowaat boo paree boo def sa réglage yooyu nga daal def ok boo bësee ok moo ngi nii léegi indi na la fii yëpp dossier yëpp a ngi fii xam naa interface bi moom yu njëkk yaa ma ko gën a dàq parce que bii day jël occupé espace boy mais bu ñëwee ba fii démarré gul léegi li ngay def yow yaay ñëw fii nga ba daal di bës démarré boo bësee démarré comme ni nga ko waxee keroog am na fonction multitâche boo maanaam day convertirandoo du def comme convertir 0 ba mu jeex muy doog a jël 1 bi waaye day jëlandoo 3 wala 4 par exemple bu ñu defee démarré gis nga jël na
0 1 2 3 4 donc mu ngi convertir ndo 4 mu ngi 0,26%. donc voilà am nañ yoon bi pour indi ba convertir ñu arrêté ko. léegi bu ñu ko arrêté pare mën na noo supprimer yi ne fii soit ñu supprimer ko par benn soit ñu supprimer lépp. bu ñu bëggee supprimer par benn mën na nga def cliquer sélectionner dara ba daal ñëw def fii supprimer mu daal di annuler supprimer boobu. mën ngaa sélectionner lépp tamit contrôle A comme ni ma def contrôle A daal ñëw supprimer lépp. mais même boo ko sélectionné wul dara sax mën ngaa ñëw fi daal di effacer la liste mu daal di fii jëlee lépp. loolu mooy yoon bu njëkk bi ñu am pour dugal. waaye dañ cee profité waa rek wanaa lu ñuy def ba convertir yenn réglage yi nga xam ne su ko def ba convertir. léegi ñu xool yeneen ñaari yoon yu ñu am pour dugal. yeneen ñaari yoon yi am nañu benn bokk na ci nga dem ci dossier bi nga xam ne moom nga soxla. lii mooy li mu jot a convertir ma supprimer ko. nga dem ci dossier bi nga xam moom nga bëgg convertir par exemple nga sélectionné li nga ci soxla lépp nga xëcc ko ñëw fii teg ci icône bi mu ubbi ko nga di koy teg fii. léegi automatiquement mu ubbil la fenêtre bi pour nga choisir looy def. bu njëkk bi ñun dañoo ñëwoon choisir extension de sortie bi ñu soxla ñu tànn ko. mais fii dañoo ñëw rek jël fichier yi nga xam ne bëgg a convertir dugal ko mais waxaguñ ko ban façon sortie lañ bëgg mu doon ko. ndax dañoo bëgg mu nekk MP4 wala dañoo bëgg mu nekk MP3 wala dañoo bëgg mu nekk leneen. moo tax fii mu jox la fi choix yi nga xam moom moo nekk fii li ci compatible. léegi moo tax nga ñëw fi boo ñëwee son la fi indil ak vidéo parce que fichier vidéo la donc mënoo koo def doo ko def ay image bu lay mel noonu. léegi par exemple bu fekkee vidéo laa bëgg mu doon ko façon vidéo yi bari na mën naa koo convertir sax pour nga xam ni appareil mobile yi lay doon. boobaa taille bi dina ndaw te qualité bi dina leer pour appareil mobile nga xam di nga mën a am vidéo di ko seetaan appareil mobile te dul espace bari. donc loolu moom mooy choix yi. bu fekkee MP4 laa choisir ma def MP4 daal def ok. su ma defee ok direct day daal di ñëw fii day wane ne pare naa ci réglage. léegi mu ñëw fii ma daal def démarrer moo ci des. mais pour su ma bëggee defaat yeneen réglage mën naa ñëw def MP4 par exemple ba pare daal ñëw paramètre. su ma defee paramètre mu jëlaat ma fii ma ñëwaat xool fii bu fekkee dama bëgg a changer taille bi ak qualité bi ma changer ko foofu daal defaat ok mu daal may delloo si waat fii ma def ok mu daal di koy ubbi teg leen ci page bii nii. après ma ñëw daal bës démarrer wala ma ñëw daal def ok démarrer nga xam ne su ma bësee ok automatiquement day daal démarrer waale moo ngi noonu. léegi dossier dans la destination li ma doon wax ak nii sortie dans le dossier du fichier source. xam boo bësee fii lii moom boo ko fi ma bës nii su ma ñëwoon jël beneen bàyyi ko fii nii bu fekkee fii la nekk lu ma convertir fee ci dossier bi la ko yóbbu. mais su ma defee fii lu ma convertir automatiquement ci dossier ba nga xam ne fa laa jël woon fichier bi rek fa la koy delloowaat. donc bii moom mooy option bi ci gën. léegi boo paree nga daal def ok li ci des moom mooy nga démarrer. donc ñu effacer waat liste bi. léegi beneen yoon bi ci des moom mooy da ngay ñëw fii par exemple programme bi tëj naa ko par exemple. léegi mais ñëw naa ci dossier yi nga xam ne fichier yi nga xam moom laa bëgg a convertir. léegi mën naa bañ a dem di ubbi programme bi pour ñëw mais damay ñëw rek sélectionner benn fichier ci ma bëgg a convertir. mais nag il faut être précis benn rek nga ko mën a defee yoon bii nii doo mën a sélectionner deux. léegi damay ñëw def benn daal def clic droit. su ma defee clic droit daal def envoyer vers daal di choisir programme bi fii nii format factory mu daal di ma koy ubbi. léegi moom it moom ñu xëcc teg ci interface programme bi ñoom ñoo yam fenêtre bu mu lay ubbil. par exemple léegi ñu dem rek def ko audio par exemple ñu ñëw def ko MP3 qualité yaa ngi noonu nga ñëw ci paramètres yi paramètre MP3 bonne qualité normale basse qualité nga xool boo soxla nga daan def ok. léegi boo paree am nga cliquer ok ak ok démarrer ñu def ok ubbi na programme bi démarrer directement xaaru sax ñu koy démarrer ma pause ko. li waral mu def lii dafa am ñetti façon yi ne am pour jël ay fichier dugal ko ci programme bi. ñaari njëkk def yëpp boo ci def ba def ok boo deful ok démarrer day xaar ba nga ñëw bësal sa bopp démarrer mais bii nii boo ko defee automatiquement daf koy démarrer.
léegi nan bàyyi tamit son bi yeggaale wala noonu pose ko pour xool benn mbir aussi parce que ñaari jut tamit boo seetloo mën nañ koo arrêté bu ñu arrêté conversion bi du tee programme bi dafay des boo ko arrêté conversion programme dafay des nga ñëw supprimer li nga doon ko fichier yi nga dugaloon doo ko tëjal sa programme mais bii nii su ma arrêté conversion bi rek programme bi day tëju su ma defee bi yes automatiquement programme bi day tëju parce que fichier bi moom moo bëggoon programme bi donc bu fi jógee da koy tëjaat daanaka logique boobu lay demee donc ñu jël benn vidéo rek daal di koy convertir ba mu yegg ñu def ko absent comme ñu gis benn lu mu gàtt benn liggéey xëy na dinañ ñëwaat ci yeneen vidéo pour buñ bëggee wàññi taayu vidéo surtout parce que am na yeneen réglage yoo mën a bàyyi xel parce que il arrive que nga jël benn vidéo dem ñëw dugal ko convertir ko daay ba gën a rëy moo tax day laaj ay yenn réglage yoo xam tam di nga ko ci soxlaa def donc ñu xaar bii pare moom it la même chose bu pare day laaj tëj programme bi moo ngi noonu léegi son bi noonu def nañ ko MP3 moo ngi noonu mën ngaa ñëw fi def affichage xool détails yi pour xool taille bi mu ko def yooyu mu ngi ko def 26 méga vidéo bi mu ngi tolloon ci ñaata méga 353 méga la vidéo bi son bi mu ñëw nekk 26 méga voilà noonu la ñuy jëlee ab vidéo def ko absent naka noonu boo bëggee def vidéo nag def ko MP defaat ko continuer ko changer ko benn extension da ngay dem tànn extension bi nga soxla rek daal di koy démarrer mu daal la koy convertir comme ni nga ko gisee ci yu njëkk yi xam naa dinañ ñëw ci beneen vidéo xool nu ñuy def bu ñu bëggee wàññi taayu benn vidéo ak façon format yi ci am ak yëpp ak effet yi muy am après ci vidéo bi ñu ci créé waat après ñuy ñaanal yàlla ñëpp rek tawfiq ak sutura ak jariñu waaxiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin